traque bi c'est normal UEMOA ñoom ñoo ne président bu def mandaam ba muy jeex dafa war a def un bilan économique de son pays pour son prédécesseur mun a xam compte yi mu fi bàyyi. Je pense que loolu la ñu def y a pas de mal sur ça alors ki ko waroon a def mooy ki fi jógee defu ko en 2019 mais ñii ñëw appliquer à la lettre li nga xam ne ce sont les recommandations bu UEMOA léegi nag bi ñu ko defee li ñu gis ci biir yëpp moi je l'avais dit à partir de 2021 bi may wax ne fii ci Sénégal ne Macky Sall mi ngi dugal xaalis bu bëri ci réew mi te gisuñu ko ci ay réalisation c'était en 2021 j'étais dans son cabinet en ce moment-là j'étais dans son cabinet c'était en 2021 en 2022 j'ai démissionné de son cabinet mais j'ai alerté quand j'étais dans son cabinet j'ai alerté quand j'ai quitté son cabinet pour dire quoi que beaucoup d'argent sont rentrés au Sénégal et qu'on ne voit pas une corrélation entre cet argent-là et les réalisations faites. Corrélation boobu mooy lan c'est-à-dire en 2022 laa njëkk a wax Sénégal yëpp di ma déglu ma ne leen xaalis bu bëree ngi dugg ci réew mi xaalis boobu nag lii nga xam ne ci wàllu bor lay jógee dépassé na lu bëri ci lu Abdoulaye Wade bàyyi woon fi Abdoulaye Wade 48% la ñu bàyyi de notre PIB Macky Sall quand il est venu mais il a dépassé en 2022 67% du PIB en 2023 on a atteint 72% du PIB et je l'ai alerté avant gouvernement bii di ko gis j'ai alerté à tout le Sénégal maa ko njëkk a wax en ce moment-là en 2022 bi ma leen di wax xaalis bi dugg ci Sénégal dama leen ne plus de 16 000 milliards dugg na ci Sénégal kenn xamul fu mu def mais gars yi dañ ma doon ree di ma wax non li mu quitté APR moo tax nangam lu nekk dégg naa ko mais bi le gouvernement Diomaye ñëwee confirmé non seulement dañu confirmer mais dañu ajouté ñoom ne gis nañu 18 000 milliards yu dugg ci réew 18 000 milliards moi j'étais à 16 000 milliards ñoom ñu confirmé ma ne ma à 18 milliards man ci laa dem toog parce que xam naa ne la ma bëggoon ñu xam ko xam nañ ko mais li doggali mooy Banque mondiale ñëw ne 24 000 milliards la on est à 100 et quelques % du PIB du Sénégal c'est catastrophique ça musul am ci benn réew ci àdduna musul am en si peu de temps un président qui a pris autant de dette par rapport à son PIB musul am ci àdduna vous faites l'historique de tous les pays du monde musul am un président qui a laissé en termes de PIB waxuma en termes de numéraire en termes de PIB et pourcentage on n'a jamais vu un président dans le monde qui a trouvé bu fekk un PIB à 48% yóbbu ko à 100% musul am yokk suñu dette 64% la yokk ci dettu Sénégal en 4 ans loolu musul am léegi xaalis boobu fan la jaar dafa dem ba nga xam ne bailleurs yi bi ñu ko tegee bët di ko bailleurs yi tegee bët ne ko mënatoo leb il a créé des sociétés anonymes des sociétés nationales sont transformées à des sociétés privées mu garnir leen nag de fonds jox ñii mu jox leen ay building c'est le cas de la SOGEPA ñii mu créer une fédération une société nationale des aéroports AIBD ils sont à 328 milliards de dettes SOGEPA 358 milliards de dettes nga jël naka la tudd Petrosen 558 milliards de dettes mais xaalis boobu yëpp anam c'est normal Banque mondiale ñëw ne il y a une dette cachée parce que xaalis boobu yëpp jaarul trésor su jaarul trésor day am traçabilité Macky Sall c'est un génie xam na li muy def suma combat mooy ñu woo Macky Sall laaj ko xaalis boobu fan la dem c'est pas son argent mais gis ngeen la preuve
ay njabootam ñoo ëpp ci xaalis bi njabootam rek ñi ko wëroon lépp c'est plus proche ay géwélam ak i doomam mais moom rek ngeen di dégg ñuy wax ay scandale 100 300 400 milliards ça justifie tout. benn impact nag je rassure les Sénégalais nous vivons une mondialisation où tout est lié le monde c'est un monde plat maintenant les bailleurs vont assister encore au Sénégal d'ailleurs ils ont salué l'idée de la reddition des comptes saluer nañu aussi la transparence de ce nouveau régime si ñu continuer nii ils auront l'appui de toutes les comment dirais-je fédérations de bailleurs qui vont assister au Sénégal ne vous inquiétez pas ça sera dur pour une 2 années c'est normal pour redresser jubal jubanti bi ñu nekk c'est pour redresser très bien ça sera un peu dur mais à partir de la 3e année du mandat du président 4e année vous verrez que le Sénégal va flamber en termes d'économie tout va marcher inchallah